alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. bokk jullit yi ñu ngi sant borom bi di julli ci yonante bi di leen nuyu di leen ndokkeel tey baalu ñëpp àq di fàttali sama bopp ragal yàlla te di leen ci soññi. gannaaw loolu bokk yi nanu bokk gën a bàyyi xel sunu digg ak sunu borom ci sunuy jëf ak ci sunuy wax, ndax jëpp jëf ju nu jëf jëpp wax ju nu wax ci sunu dund dinañu ne ko gaaralaat ëllëg bis penc ba mu mel ni lu ñuy door jëf fa kanam sunu borom. responsabilité yi nag su boobaa du tolloo ñi ëppoon ni responsabilité fii ci àdduna ñoo fay ëpp lijjanti foofa ca bis penc. way ñàkk ñi ñooy gën a néew lijjanti way woomal ña, ñu maandu ji ñooy gën a néew lijjanti tooñkat yi. ku nekk say responsabilité mooy tolloog sa taxawaay ci bisu taxawaay bi, lu mat a bàyyi xel la bokk yi. kon lu waay di dugg lu waay di wax lu waay di digge na ko xam, ndax booba bis la boo xam ne ku nekk yaay assumer say responsabilité keroog. moo tax yu bari ñu ngi koy xëccoo fii ci àdduna te fitna rek lay jur ëllëg. bokk na ci li ñuy wax njiit, li ëpp ci nit ñi suñu sañoon lu ñu bokk jiite ko ba àgg ci di ko xëccoo te lépp di fitna yi neen ëllëg. te njiit mooy ku jiite mbooloo mu boole seen bopp ngir mel ni mbir mu ñu bokk. ku jiite lu mel noonu kooku dafay war ci moom maandu ak dëggu te am gis-gis bu leer ca la mu jiite na doon ko ko man, te la muy leeral ña mu jiite ca la mu leen jiite nañu koy xam, lu ca xew waxtu wu nekk nañu koy xam. bu mu ko jàpp itam moom mi rek boppam ña koy jàppale ca liggéey ba na leen di sàmm waxtu wu nekk bu ñu luubal alal ja, waaye nañuy jot seen àq ca la ñuy liggéey. décision bu muy jël na doon buy amal njariñ mbooloo ma, na jël ay responsabilité am, ndax ëllëg fii ci àdduna moom la ñuy laaj mu leeral la mu jiitoon. su taxawee fa kanam sunu borom itam ëllëg dina ko laajaat mu leeralaat lépp lu mu jëfan an ca digganteem ak ña mu jiite woon. te la ma koy laaj moom sunu borom moo ko gën a xam, ndax yow mën naa am fàtte nga lu bari ci li nga defoon, waaye moom lépp teew fa moom keroog moom sunu borom. lépp loo jëfan lépp loo waxoon lépp loo diggaale woon lépp keroog day teew fa kanam sunu borom ba mu mel ni léegi nga ko doon jëf. ahsaahu wa nasuuh. kon na nga taxaw yow mi jiite taxawaay buy tax ña nga jiite seen yaakaar ci yow du yokk. bul tas seen yaakaar. del fàttali sa bopp kàddu ya nga waxoon ba ñu am ci yow yaakaar ba jiital la. xamal ne yaakaar lañu am ci yow, waaye ñu la ko gën a man ñi ngi fi, ndax ñu la mag a ngi fi, ñu la raw, ñu la gën a jub gën laa ragal yàlla. te ñëpp yàlla ñu jiite. ku jiite ñu mel nii war di fàttali sa bopp sa boroom ak sa taxawaay keroog sa digg ak sa boroom. mbooloo nag suñu baree du ca ñàkk ñoo xam ne la ñu wax ci seeni làmmiñ du bokk ak la ñu fas ci seeni xol. sunu boroom wax na ko sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan karim, nee na ko bari nañu wuy si sa woote bi te li seeni làmmiñ wax bokkiwul ak li ñu fas ci seeni xol. mu ne ko nag waaye na sa xol seet ci ñoom dinaa leen segg xattaa yamisal xabiisa mina tayyib. dinaa leen segg ba borom pas-pas yu rafet yi ak borom pas-pas yu ñaaw yi teqali ko. société boo gis mu bari gàllankoor ña nga xam ne lu ñu wax tey man caa génn ëllëg ñoo ko ci andi. waaye ab julit kàddoom mooy li mu am. kàddu démbam war na koy tënk, war nay bàyyi xel démb ba ñëpp soxlaa jiite ñu bàyyi ñëpp tànn la. kàddu ya nga waxoon meloo wa nga ware woon soo ko soppee gannaaw ba ñu la jiite la, loolu mi ngi bokk ci jikkoy naa feq. yàlla mu ci yàlla musal. bul wax ba ñu jiital la nga jiitu soppeeku indi waneen melo indi jeneen jikko. bàyyil xel ëllëg soo soxlawaatee ña la jiitaloon. ba ca des bokk yi mooy jullit bu nekk war naa watandiku say wax di wuuteeg say jëf, ndax loolu ci jikkoy naafeq la bokk. borom bi noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naafeq yi de su ma sooboon ma defal leen lu ñu leen di xàmmee ba fu ñu génn ñu xam leen, walaw nasaa'u la araynaakum. mu ne ko waaye nag yaa ngi leen di xàmmee ci seeni màndarga. du ñu wax dëgg
dañuy wor ku ñu jox rendez-vous faussé ko te it dañuy fonk intérêt lool ñu am kàddu la ñuy wax nag ñu am kàddu la ñuy doon nag waaye taqulu tasma li xawlihim lu ñu wax ñëpp dégg ko te it dañu neexu làmmiñ suñu soxlaa nit ñi suñu amee la ñu bëgg nag wor fala xaraftahum bi siimeehum wala taxrifannahum fi lahnil xawli waaye borom bi teg na ca lu rëy nee na wallahu yaxlamu ahmaalakum lu ngeen jëf yàlla xam na ko mbokk yi njiit lu mat njiit mooy ku am efficacité ci liggéeyam bët bu set compétence am di gën a feeñ ci liggéeyam waaye du doon koo xam ne waxtu wu nekk lu koy gën a dëgëral ci jataayam mooy nekk yitteem njiit dafa war a nekk ku jub ku ñawam xel koo xam ne jafe-jafe yu mu jàkkaarlool mu mën caa am solution te mu bañ a nekk koo xam ne yitteem mooy toogu bi mu toog ba ku mu gis mu jàppe ko rek daf koo bëgg a wuutu ca toogu ba mu di ko jural noonoo ak ñoo xam ne ñëpp jàppoon nañu ne du masa noonoo ak ñoom mukk ci àdduna njiit bokk yi dafa ñu bari dañ koo jàppe lu woyof jàppe ko mbir muy yem àdduna déedéet bokk nañu ci ñi ëpp responsabilité ëllëg yamal xiyaam ndax dañoo waatoon ne dinañu sàmm maandu ci diggante ñañu jiite waat ne dinañu sàmm njub kon soo waxee ba ñu jiital la fas nga kóllëre sa digg ak ña nga jiite soo ko sàmmul dajeek borom bi ëllëg te yaa war a sàmm maandu ci diggante nit ñi ba borom doole yi duñu tooñ ñi néew doole yaa war a saxal àtte bu jub ci diggante nit ñi war ngaa sàmmoonteeg rafet jikko ba nekk ca royukaay yaa war a sàmm alali réew mi bul ci jël loo moomut bu ko ci kenn jël te ku ko ci jël yaa war a taxaw ba mu dellu si bakkan buñ faat ci tooñ yaa war a taxaw ba justice def ci liggéeyam bëgg nit ñu sopp la bu mu tax ngay jël alali réew mi di ko jox ñi la soppul woon ngir ñu sopp la wala nga di leen fal ay poste yoo xam nga ne mënuñu ko loolu amoo ci sañ-sañ réew mi nag wàccoo nañu ak yow ndax moo la gàddul lépp amul dara looy dépensé ci sa alal askan wi moo la fal ba noppi féete la fu ne kon yow li la war mooy nekk nag koo xam ne da nga leen di liggéeyal guddi ak bëccëg lépp ci nit ñi nag seeni jikko dañu koy nëbbu suñu ñàkkee ak suñu jekkatee ak suñuy wut lu leen jafe waaye waxtu wu ñu jekkoo génn seeni jikko wane nañu mel ba ca des mooy ku jiite mbooloo rawatinam réew war a bàyyi xel ña la wër xamal ne ku nekk nga ci am na ca ñoo xam ne seen njariñal bopp moo leen fa bàyyi la koy xamal mooy ku falu ñu ànd ak yow soo daanoo ñu wan la gannaaw du ñu am xaritu démb njiit war nay moytu ñu mel noonu ñooy ñi nga xam ne ci nguur la ñuy dund ñoo lay wutali noonu ku la jege dana yàq seeni intérêt ñu noona la ak moom moytul ñooñu yow mi jiite Firawna kat ku bon la na xam waaye diggam ak Muusa alayhi salaam la ca xewoon lu ca bari ña ko wër ñoo ko def lool ñoo ko ne buur bu toll ni yow da ngay bàyyi Muusa ak nitam ñi ñuy yàq suuf si bàyyi la fi bàyyi sa yàlla yi mu daal di gis boppam ne kon léegi ku juddoo ti di góor nañ ko rey yàlla na yàlla jéggal te yërëm yaxfirullah li wa lakum wa li jamiil muslimin